série bii di Babel def na fin mais fin bi y a beaucoup d'émotion ki nga xamante ni moo di Fa Bintou xam na ni dañ ko bëggoon avorteloo ndax dégg na Awa Cheikh ak ki nga xamante ni moo di Layla di waxtaan mu ñëw nag tëll di leen laaj mais dañoo dem ba ci kanam Khalil Thiam tamit ndakate yëg na loolu moom mu ñëw ci kër gi di fëgg ba borom kër gi fekk ko fa ñëw woo police ñëw jëlee ko fa bu ko police ñëwee jël si nag dama ko yóbbu fi nga xamante ne moo di prison. xam nga Fa Bintou moom kër Awa Cheikh la nekkoon mais fexe na ba rëcc tëj bunt bi bàyyi foofu Awa Cheikh moom mu rëcc dem mais bu muy tasanteeg dafa génne tasanteeg fereeru Khalil bi bu ñu tasee mu ne ko am naa idée ndakate idée mooy lan porter plainte kii di Khalil daf ko porter plainte nag ñu tëj ko ci prison bi léegi Layla ak ki nga xamante ne moo di Khalil nekk foofu di waxtaan. mais nag plainte bi kii di commandant bu mag moo leen ko mujjee wax après Awa Cheikh nag ñëw na ci prison bi pour expliquer ne ni Fa dem na mais Khalil Thiam am na lu ko métti ba sëgg di jooy mooy loolu prison ba tamit tàng na jër parce que gars yi ñëw nañ fa yaa ma gën a xam. kii di fereelu Khalil bi nag fexe na ba won Khalil ki nga xamante ne Fa Bintou fa la nekkoon ndekete moom ci boppam moo dencoon Fa Bintou léegi bu mu ko dencee nag Fa Bintou ak Khalil toog nañ foofu waxtaan ba ci kanam après Fa Bintou tijjil ko buntu bi yaa ma gën a xam ba kii ak Layla ak jëkkër ma marié nag fa la Fa Bintou daanoo ñu yóbbu ko fi nga xamante ni moo di hôpital bañ demee ci hôpital ba nag Fa Bintou woo na sëram bi pour wax ko ne su deewee na ko gardel doomam bi mais na man li ma jaaxal doom bi juddu na ñu dem ba ci kanam Fa Bintou mel ni ku xam dee affaire bi doon li ma jaaxal ba ñuy famille bi yëpp dem fi nga xamante ne moo di cimetière pour suuli mais man xaw ma ku ñu suul ba léegi man loolu ma jaaxal man damay xalaat mbaadu yaayu ki nga xamante ne moo di Fa Bintou parce que Fa Bintou mën na am dafa manqué benn rein yaay ji jël garantie jël réewam jox ko ki nga xamante ne moo di doomam pour doom ji dund moom mu dee loolu laay ragal. kii di Khalil dem na kër ñoom Awa Cheikh fekk fa beneen gaayan mais bu nga ko fa fekkee dafa taxaw ci kanamu gaayan bi wax Awa Cheikh li nga xamante ne moo di mbëggeelam si moom mais tax gaayan bi dafa mujjee wax ak Awa Cheikh dernièrement ba Awa Cheikh dem fekk ki nga xamante ne moo di Khalil ñu dundaal seen mbëggeel léegi ñoom ñaar nekkaan nañ ensemble ba ñu demee ba ci fin bi nag ki nga xamante ne moo di Khalil ak sëru kii bi Fa Bintou bi dañoo tase ci néeg bi sër bi ne ko nañ dem takkosaanu Babel bu ñu fa demee nag Fa Bintou feeñaan na nii yaa am gën a xam famille bi toog nañ affaire bi def fin mais man je me dis que fin bi amul sens parce que ba léegi waruñu gan moo dee man dama wax rek précision dama foog ni yaayu Fa Bintou moo dee mais man xaw ma je ne sais pas jusqu'à présent xaw ma ndax yéen xam ngeen bu fekkee xam ngeen wax ma ko ci commentaire.